fen moom kay mënul ñàkk nag mais nag bañ a ëpp waaw. Qu'est-ce qui fait peur au gouvernement loolu moom xam naa ne yéen sax xam ngeen ko mooy coalition sàmm sa kàddu bi nga xamante ni sénégalais yi dañ ci am yaakaar bu rëy a rëy ay nit yu am fulla taxaw ci ay nit yu am jom taxaw ci yóbbu fitu gaay yi ñu commandité sondage yu dul jeex ñu ne leen la cohabitation elle est inévitable ndax sénégalais yi bëgg nañ ko ndax lii di ram bu eggee ci ñag bi dafay wut kër te du baax ci réew mi. moom lu mu gestu nii ba saalit parce que dafa saalit moom laa gis 54% nekkatu fi oppatalaw gars yi dañu xalangu bu metti fen la kon deful duul la gat la ay cottu sari kese la. La victoire de Sàmm Sa Kàddu est déjà acquise. ngeen vaar mu leen neexee après ngeen jël seen xale yooyu def seen reetaan boobu noonu teg waaw le Pastef va perdre les élections législatives. loolu la xalaat xoolal dama ne déglul maa la wax man xam nga man de dama ne le Pastef va perdre les élections législatives. te duuli kese 12 ans duuli kese. dama ci am émotion. kon ne leen day aimer de partager de participer di envoyer ay kër waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari lu dëgg loolay tax su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la am mil ni may sonni